nit ñu bari dañuy bëgg def seeni transaction ci internet bi maanaam fay benn produit ci internet bi wala jënd sax ci internet bi comme par exemple vidéo bi ma defoon ci Alibaba waaye seen problème mooy amuñu carte bancaire wala sax ñuy ragal a utiliser carte bancaire bi lié directement ak seen compte bancaire te man loolu ànd naa ci bu ko defee ci vidéo bi dañuy ñëw wax tey ci carte bancaire. Salut les amis, j'espère que yéen a ngi ci jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah. Bu fekkee c'est la première fois ngeen seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto comme d'habitude ñu ngi leen ñaan ngeen abonné wu activer cloche notification yi parce que loolu du leen coûter dara te day tax vidéo bu ma dugal bu bees di ngeen ko gis incha allah. Tey nag dañuy ñëw wax ci benn problème boo xam ne souvent day persister mooy carte bancaire soit carte bancaire virtuelle wala carte bancaire physique nan ngay def ba am ko wala yan carte bancaire wala nga war a utiliser ba pare lan mooy problème mu souvent carte bancaire yi ñuy faral di am incha allah fii dinañ ko wax ci vidéo bi. Bu ko defee nag dañ leen wax balaa ngeen am carte bancaire lii da ngeen ko war a xam balaa ngeen am carte bancaire da ngeen war a am plus de 18 ans parce que bu ngeen amul plus de 18 ans du ngeen mën a am carte d'identité boo xam ne di ngeen mën a mat par exemple 18 ans pour ngeen mën a defal seen bopp finance di defal seen bopp seen finance gérer seen bopp seen paiement parce que dañuy faral di wax ni képp ku amul 18 ans paiement yu muy faral di def souvent mën na nekk loo xam ne par exemple xam nga dañ naan ku amul 18 ans amul xelu yenn affaires yi ba nga xam ne di defal boppam paiement mën na nekk juumte parce que des fois da ngay gis ci dëkk tubaab bi benn parent boo xam ne doomam day jël carte bancaire am jënd ci ay jeux yoo xam ne par exemple du ko xam sax léegi des fois entreprise du jeu yi dañ koy rembourser wala des fois aussi mu indi yeneen complication waaye tey loolu du biu vidéo bi dañuy wax nan la ñuy def ba am carte bancaire ba pare wax yan problème ngeen mën a subvenir ci ay carte bancaire musoon naa def plusieurs vidéos yi nga xam ne wax naa ci différents cartes bancaires mais tey nag benn ci ñoom peut-être dinaa ko wax ci vidéo bi parce que boobu noonu permettre na nit ñi ñu def seeni paiement yépp ba pare très facilement souvent nag problème ban lañ doon jànkonteel bu ñu amee sax carte bancaire muy nekk virtuelle wala physique déjà dama leen expliquer lan mooy carte bancaire virtuelle. Carte bancaire virtuelle pour ñu ko xamul mooy carte bancaire bu nga xam ne kenn du ko laal maanaam doo xam ne carte bancaire boo xam da nga koy téye mais carte bancaire bi nga xam ne ci téléphone bi lay nekk lépp virtuel la maanaam comme numéro eSIM comme puce la mais interne lay nekk juste ay numéro la ñuy dugal ci téléphone bi waaye du loo xam ne da nga koy insérer comme carte SIM physique yi noonu la carte bancaire virtuelle mel donc numéro carte beeg yépp ak transaction yi ci benn application wala benn site web lay nekk excusez-moi moom mooy carte bancaire virtuelle. Bu nekkee carte bancaire physique nag mooy carte bancaire bi nga xam ne da nga koy téye dem di dugal ci gab yi di retirer wala di def say paiement en ligne yépp mën na def paiement en ligne juste que beneen bi da lay permettre ngay dugal ci ay gab di def ay paiement sans contact maanaam jël carte bi teg ko ci benn fu ñuy fayee ci benn TPE nga xam ne day dagg paiement bi automatiquement ci sa compte wala ci sa application bi ngay utiliser comme carte bancaire loolu mooy carte bancaire physique ñaari façon carte bancaire yooyu moo ci am donc ñëpp presque la plupart des applications yi carte bancaire virtuelle ak physique la ñuy am mais am na ñi nga xam ne ci dañuy am carte bancaire virtuelle kese am na ñi nga xam ne dañuy am carte bancaire physique léegi nag pour am carte bancaire bu ci njëkk moom noonu la ñuy njëkk a wax pour am carte bancaire physique fii ci Sénégal am nga plusieurs méthodes donc premièrement bi ma leen di njëkk a wax moom mooy bu fekkee am ngeen 18 ans mun ngeen dem banque soxlawul ngeen am carte bancaire mais mun ngeen am carte prépayée nag mooy carte boo xam ne liéwul ak benn compte boo xam ne tout le temps da nga ko war a di alimenter wala compte boo xam ne dañ ciy dagg wala compte boo xam ne day am ay intérêt comme compte épargne carte bancaire bi nga xam ne carte bancaire prépayée la boobu noonu mun nga def say transaction en ligne mun ngay def ay paiement ci mën nga jël retirer ci gab yi mën nga def ay Auchan mën nga def daal transaction yépp mais sans pour autant nga am benn compte bancaire bu nga xam ne loolu donc di nga am compte mais pas compte bu nga xam ne da ngay dugal foofu xaalis di ko fa denc di ko fa cumuler parce que carte bancaire boobu moo tudd carte bancaire prépayée boobu nag mën nga ko am bu fekkee da nga choisir benn banque yi bëri na donc am na yu nga mel ne comme UBA wala banque ay Ecobank et cetera mais am na carte bancaire yi nga xam ne virtuelle la maanaam yoo xam ne ci téléphone bi rek lay nekk boobu nag benn application laa leen di conseiller ba pare c'est le meilleur man moom laay utiliser bu nekkee instant bii nii auparavant nag c'était un problème pour nga gis application bu nga xam ne da lay jox carte bancaire boo xam ne déjà du daw par exemple yàgg naa def vidéo comme Paykin carte bancaire yooyu da ngay recharger ba sonn affaire bi nekk ci ñoom nga bind leen loolu noonu même carte yi da koy am waaye bëriwul carte bancaire bu fekkee comme par exemple carte bancaire application yi nii léegi moom stable na macha allah léegi parce que ñoom lu ci gën a neex muy ñu ngi déglu seen clients yi problème yu ñu leen di remédier maanaam problème ñu leen di wax ñu bàyyi ci xel ñu ngi koy déglu bu baax léegi nag bu fekkee carte bancaire
boo xam ne physique la ba pare virtuel la mën nga télécharger application bu ñuy wax Jammo donc dinaa leen ko wan léegi nan lañ koy defee incha allah si biir su may wane vidéo bi. léegi aussi dama leen wax carte bancaire physique yi def nañ ay changement yu bëri maanaam dañ koy lié léegi ak sa Orange Money donc waaye man gisaguma carte bancaire bu ñu lié ak sa Wave peut-être am na wala man maa ko xamul bu fekkee am na wax leen ma ko ci commentaire yi mais carte bancaire yi léegi mën nga ko lié ak sa Orange Money nga xam ne da ngay def recharge sans pour autant nga dem banque parce que bu njëkk ba carte poste yi ngay am il faut nga dem jël xaalis bi dem si guichet yi rang ba sonn joxe xaalis bi ne nangam nga bëgg recharge si carte bi te des fois par exemple nga war a jënd luy jar 40 000 nga jékki saa ñëwaat fekk manqué na 5 000 da nga war a doxaat ba si poste ba te des fois poste yi dañaan la réseau bi doxul parce que loolu léegi adduna bi dépassé na foofu nit ñi war nañ mën a di commencer di defal seen bopp lu leen neex sans pour autant ñuy wax ay réseau bi daw nag comme Wave gis nga ay temps Orange Wari dañuy ñëw ne réseau amul ak jooni même chose mais léegi nit ñi fi ñu toog la ñuy toog di def seen transaction parce que loolu moo gën comme par exemple carte bancaire physique yi day jar ngay dem pour récupérer kook yooyu noonu mais application Jammo bi dina la permettre ngay dem am sa carte bancaire sans pour autant nga déplacer parce que mën nañ la ko sax livrer ba si sa kër à 2000 francs dama leen di wax vidéo bi kenn fayuma si c'est pas une vidéo sponsorisée par Jammo mais c'est juste une vidéo boo xam ne dama koy def pour wan nit ñi nan la ñuy def ba am carte bancaire parce que waxoon naa leen ko la dernière fois passée voilà léegi bu ko defee ñu dem si suñu téléphone ñu wane nan la ñuy def ba nga xam ne dinañ mën a am carte bancaire boobu di Jammo si suñu téléphone même bu fekkee soxlawuñu carte bancaire physique bi on y va. ok les amis que nga nekk ci Android maanaam téléphone yi nga xam ne moom mooy ay Samsung ak Tecno wala ay Itel et cetera wala nga nekk ci iPhone même procédure bi ngay suivre bu nekkee ci iPhone nga nekk ci App Store bi ngay dem mais bu nekkee ci Android nga nekk ci Play Store bi ngay dem comme nii donc da ngay dem nga télécharger application bi tudd Jammo donc comme ni ngeen ko gisee nii yaakaar naa ni war ngeen ko xam léegi nag fii bu ko defee da ngeen di dugal seen numéro téléphone comme fii nii da ngeen di bës j'ai un code d'invitation ngeen dugal code bii nii ma leen di may copier di ko coller fii donc voilà BVNAV0 donc voilà code bii ngeen di jël ngeen copier ko ngeen coller ko bu ngeen paree ngeen dugal seen numéro téléphone bu ngeen dugalee seen numéro da ngeen di bës continuer automatiquement bu ngeen dugalee seen numéro ba bës continuer dañ leen di envoyer benn code reçu par SMS automatiquement bu ñu leen envoyer SMS mën ngeen bind code bi wala ngeen bës autoriser comme téléphone Samsung yi wala iPhone yi après ngeen bës continuer léegi nag fii da ngeen di def seen tur dëggantaan ak seen sant dëggantaan donc seen nom de famille comme par exemple man Cissé ok Boubacar après ngeen bës continuer fii aussi da ngeen def seen date de naissance normale maanaam date de naissance bi nekk seen carte d'identité voilà donc seen date de naissance bi nekk seen carte d'identité ngeen di def parce que bu fekkee defoo leen même chose bi rek seen carte bu ngeen dugalee seen carte d'identité affaire bi du ñëw ok bu ngeen defee seen date de naissance ngeen choisir góor ngeen wala jigéen après ngeen bës continuer fii nag da ngay dugal sa code secret maanaam il faut nga def benn code secret boo xam ne 6 chiffres attention code secret boo koy def waroo def code boo xam ne ay 1 2 3 4 la wala ay 0 0 0 da ngay def code boo xam ne kenn du ko xam voilà boo dugalee sa code secret ba pare nga taxaw xaar léegi nag fii da lay wax soit nga obtenir benn carte physique Jammo à 2000 francs léegi carte bi nag da lay jox plafond journalier 2 millions transfert vers mobile money 0 francs retrait gratuit dans tous les guichets ok léegi plafond bu fekkee carte virtuelle bi la plafond bi 200 000 transfert vers mobile money 1,5% pas de rechargement donc fii nag dama leen di éclaircir benn affaire bu nga xam ne du dëgg bi ci kaw parce que bu nekkee carte bancaire physique bu nekkee transfert vers mobile money 0 francs fii nii du dëgg parce que chaque fois que bu may transférer ci sama Wave wala sama Orange Money dañ may dagg ay pourcentage donc waa Jammo bu fekkee am na ci ñu nga xam ne ñu ngi seetaan vidéo bi nañ revenir lool seen côté service parce que c'est pas vrai parce que saa yoo retiré ci sa Wave wala sa Orange Money dañ lay dagg bu ko defee ñun dañuy ñëw choisir mode bi après ñu bës afficher léegi nag fii nii da lay wax par exemple voilà nga commander carte mais bu leen neexee mën ngeen ko bañ a utiliser bu fekkee ay paiement yi ngeen di def pour paiement yi nga xam ne am na doole maanaam paiement yi nga xam ne moins de 200 000 mën ngeen ko bañ a kii ngeen fermer ko foofu comme voilà gis ngeen application bi c'est très simple à utiliser loolu rek moo ma ci neex bu ngeen ñëwee partie carte voilà dina leen indil seen carte waaye boo bësee dalay wax pour les raisons réglementées veuillez soumettre votre identification
et votre en fait des informations de la carte bu ñu bësee continuer dalay laaj góor nga wala jigéen léegi nag nga choisir fan nga dëkk Dakar par exemple par exemple ban côté nga dëkk ci Dakar donc voilà nga choisir ban cité nga dëkk Dakar Plateau avenue etc. après nga bës continuer léegi nag fii il faut nga valider sa Jammo ak sa carte d'identité nationale wala sa passeport sénégalais donc fii moom c'est très facile boo ñëwee bës carte d'identité nationale nga bës autoriser da ngay scanner sa carte d'identité ñaari face yëpp maanaam ci kaw ak ci suuf ci fu féete ci kaw ak féete suuf ñaar yëpp ngay scanner boo ci paree nga valider ñu vérifier sa carte sa compte Jammo après boo ñëwee fii donc da ngay gis donc fii ay Moniban lii nii moom ay yeneen partie la mais bu fekkee intéressé na lañ pour affaire recevoir ay paiement international mën naa ci def vidéo bu fekkee da nga bëgg a déposer xaalis da ngay bës déposer de l'argent fii nag nga choisir ban façon par exemple bu nekkee Wave nga déposer ak Wave sa premier dépôt gratuit la bu nekkee Orange Money wala Free Money c'est très facile da ngay bës dépôt ak Wave choisir sa numéro ba pare dem def sa dépôt donc c'est très facile bu nekkee retirer donc da ngay def transfert voilà après nga choisir Wave nga ko bëgg a retirer wala Orange Money c'est très très facile voilà léegi nag am na ay donc je pense que loolu léegi bu ngeen ñëwee ci statistique bi mooy seen dépense yëpp yi ngeen fi def ci Jammo bi fii lay afficher partie carte nag bu ngeen bëggee gis seen numéro carte yi bu fekkee valider ngeen seen compte da ngeen bës voir les détails c'est très très facile en cas bu fekkee da nga am carte physique bu réeree da ngay bës verrouiller la carte bi verrouillé wu application bi moom yomb na trop bu ngeen ko télécharger di ngeen comprendre ba pare mën ngeen transférante ay xaalis bu fekkee am ngeen Jammo ñaari nit yu am Jammo c'est très facile donc voilà je pense que c'est clair bu ko defee nag ñu ngi ci vidéo fi muy jeexee léegi nag ñu bari dañuy laajte man ban carte bancaire laay utiliser nan laay defee samay paiement mais carte bancaire bi ma leen wan nii moom laay utiliser tout le temps c'est pas parce que dama ciy wax rek parce que dañ ma fay mais non c'est juste que carte bancaire bu baax la en plus am na vidéo yu bari yu ma ci def ba pare ñoom réagir nañ ci seen clients yi comme par exemple temps ñu doon dagg nit ñi ay 200 newoon naa leen vraiment loolu arnaque la mais après loolu quelque temps gis naa ni arrêté woon nañ ko donc lu ma ci gën a neex mooy dañuy déglu seen clients yi parce que loolu moo gën a important ci entreprise buy gis client mi lu ñuy wax mu koy def vraiment loolu nag la ñuy xamee ni entreprise bu baax la donc Jammo ñu ngi ko xamee ci Côte d'Ivoire la jógee donc voilà à partir de Côte d'Ivoire la commencé dem étendre ci yeneen pays comme Sénégal et cetera léegi nag bu ko defee comme nu ma leen ko wanee ci vidéo yi bu ngeen bëggee carte bancaire virtuelle Jammo noonu ngeen di def c'est très très facile bu ngeen bëggee beneen vidéo ci beneen sujet mën ngeen ma ko wax ci commentaire yi je suis ouvert d'esprit lépp lu nit mën a wax incha allah su ma ko gisee naa ci bàyyi xel merci on se retrouve à la prochaine ciao